yàlla du juum yàlla du juum yàlla du juum yàlla du juum kon ñun ñëpp nañ sant yàlla rek ñaan Sénégal am jàmm am succès ci li nga xam ne nii ñi fi yàlla teg tey ñu ngi koy jéem c'est di jàpp ne ku ci nekk si ñun ak foo mënta nekk mooy ñi yeewoo Sénégal ak ñi yeewoo ci diaspora bi ku ci nekk si ñun rek am nga ci part de responsabilité def ci ay jéego loo xam ne nii dina gën a yombal gën a ñoŋal fi ñu bëgg suñu réew dem fa parce que ku déglu président de la république di nga xam ne ñoom xam nañ ne mbir mi du seen mbiru bopp te bi ñu faloo rek laa leen ko wax ma ne leen du yomb si ñoom Sénégalais yi duñ leen may dara loolu la njëkkee bi muy wax xam na ne ñi ko fal dañ leen yónni si la ñooy leen yàkkamti waaye mun nañ am yaakaar bu baax ne li Sénégalais yi doon xaar di ko xaar si ñoom incha allah dinañ ko def c'est juste malheureux quand même moi je trouve je fais partie de ce genre yi nga xam ne dama jàpp ne on nous parle de 100 jours man dama jàpp ne premier mandat bi sax kenn mënul leen ci blâme ci dara parce que liñ fi fekk ci lu yàqu c'est ñun ñëpp ñu xam ko te ñu war ko defar néew mu mënul nekk ci 5 ans yi de ndax déjà ñu ngi wane ay miracle mais pour ñu gis ñoom seen njëriñ seen liggéey c'est après les 5 ans yi ñëw ba ñu jox leen ba leen mandat donte ñoom boo leen déggee ñuy wax en tout cas le président nekkul koo xam ne nii ay deuxième mandat wala troisième mandat wala ku fi nar a toog def na ko équation wala voilà donc mbokk yi jàmm ak jàmm fu jàmm amul dara amu fa am na kuy woote mais temps bi moo ñett mu baal ñu rek